comme yéen ñi seetaan Aw Albatros di ko suivre ci internet bi lu ci mel ni YouTube TikTok wala Facebook tey ñu ngi fii ci CRFP bu Diourbel bëggoon am waxtaan ak suñuy naataango tey nag ki ñu si àndal mu ngi tudd Ibrahima Gueye Ndiaye bokk ci waa option Daara Ibrahima ñu ngi lay nuyu di la dalal di la ziar. waaw maa ngi lay fay Cheikh bi Mbaye Diaw maa ngi lay delloo ziar di am kontaante bu baax pour def interview bi incha allah. waaw Ibrahima ñu bëggoon a laaj tuuti rek xam nañu temps amul yéen a ngi ci formation bëggoon a laaj option Daara pour nga mën ci concourir nan nga mën a def nan ngeen jaare ba bokk ci concours ba tey yàlla def ngeen ñëw fii ngeen admis ko. alhamdulilah salaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala waaw pour bokk ci concours bi jafewut ginnaaw ba nga lijjantee papier yi nga xamante ni moom la état bi soxla pour nga mën cee participer xam na yi nga xamante ni moom ngay gën a soxlawoo pour am réussite totale ci concours bi mooy gën a xam mokkal alxuraan bi gën kaa réviser gën kaa jàng wante tamit xam nu ñuy bindee alxuraan ji moo xam nga jàng riwaaya Warsh wala nga jàng riwaaya Hafs wala nga jàng Qaalun maanaam ñaar yooyu noonu moo ci ëpp solo ginnaaw loolu nag nga amaale tuuti xalfiya bu ne xalfiya moom mooy nga amaale tuuti xam-xam ci arab bi wala nga xam ci lu bari ndaxte léeg-léeg question yi ñëw surtout ci deuxième phase bi amaale ay grammaire ak conjugaison te loolu bu dee amoo ci xalfiya bu bari da lay poser problème moo tax maanaam ci tënk daal nga daal di peek alxuraan ji bu baax am ci tamakkun maanaam mën ko mokkal ko trop ba pare maanaam xam nuñ koy bindee ginnaaw loolu nga gëstu trop ci côté grammaire be conjugaison arab di ko wax naxwu ak sorf waaw loolu daal dina la amal solo trop sax macha allah si loolu laal bëggoon laaj tey jii bi ngeen waaj examen bi stress bi ku ne kuy waaj lu concours national nga xam ni candidat day bëri tey nu ngi doon dund révision yi stress yaakaar naa sax sama deuxième bi moo gën laaj sax da nga ko xaw a anticiper muy yan matière ngeen di composé mais noo ko dundee maanaam concours bi ak yan centre la ngeen orienté woon maanaam yow comme ça première phase bi présélection bi fan ngeen ko defee woon. ak yan matière ngeen def. maanaam première phase bi raison bu ci nekk daka daan defee fu mu maanaam ku ci nekk raison bi nga nekk wala raison bi nga inscrire wala IEF boobu noonu bu nekk ci raison boobu noonu foofu ngay defee concours bi. comme français bi première phase bi noonu la léegi première phase bi nu mu demee moo ni dañ lay jox benn papier boo xamante ni dañoo bind ci kanam gi bind ci ginnaaw gi ci kanam gi ñu ngi fay bind benn riwaaya bu tudd Warsh Hafs ci ginnaaw gi ñu ngi ci bind benn riwaaya bu tudd Warsh ñu ne la tànnal ci ñaari riwaaya yi bu la ci neex. sujet au choix lay doon léegi nag bu la yàlla dimbalee ba nga tànn Warsh wala nga tànn Hafs question yi ni muy demee ci foofu day indi benn aaya daal di def ay noqaat. point de suspension. waaw léegi yow yaa yeggale aaya bi boo paree tamit ñu ni la boo yeggalee aaya yi ba pare nga daal di koy maas maanaam première phase bi noonu la léegi nag yaay tànn bu la neexee nga tànn riwaaya Warsh bu la neexee nga tànn riwaaya Hafs wante lu ci mënta am daal boo ko tànnee question bi moom mooy compléter aaya yi boo paree nga maas lu nekk lu ñu bind lépp léegi nag loolu pour nga yàlla dimbali la ci maanaam da ngay am tamakkun bu baax maanaam mokkal bu baax alxuraan ji wante tamit xam nuñ koy bindee ndax ni ñuy bindee arab ak ni ñuy bindee alxuraan du bokk ni ñuy bindee arab par exemple arrahman bu dee arab mën na kaa bind jël miim bi xëcc ko wante bu dee ci alxuraan da nga koy jokkaleeg noon bi ba pare am benn alif booy def ci kaw yooyu yëpp ay différence la yoo xamante ni boo ginnaaw ba nga jàngee alxuraan ba mokk da nga war a góorgóorlu bu baax xam nuñ koy bindee alxuraan nu muy bindee waaw noonu daal la première phase bi. première phase bi dafa métti parce que dañuy éliminer ñu bëree bëri tey bi ngeen paree ngeen def première phase toog xaar résultat yi loolu ñëpp xam nañ si dafa xaw a bëri coono c'est stressant tey noo ko doon dundee di xaar maanaam xaar résultat yi ak résultat bi mu génnee ñun la sélectionné tey
ban yëg nga am ak fan la fekk circonstances yi boo ci mënul ñëwaat. wax dëgg yàlla ba muy génn man fekk na ma nekk ca daara ja doon jàngale foofu laa jógee foofu la yàlla dogal ma jóge fa ñëw fii wante maanaam ginnaaw ba nga defee la nga xam lu tolloog ci 80,000 et quelque ci ñoo xamante ni ñoom ñoo inscrire au niveau Mirador nga xam limu ñu jàng alxuraan yow lenn da ngay mën a def maanaam def sa kéemtulaay kàttan ba doo am benn fët boo paree nag wàkkilu ci yàlla di ñaan di xaar léegi nag boo ñaanee ba yàlla dogal mu génn yow tamit nga daal di defaat say préparation pour xaar incha allah deuxième phase bi incha allah. deuxième phase bi ñëw ngeen defaat yan matière ngeen composé dafa mel wax nga ko sànq yaakaar naa ñëwaat nga ci sànq mooy matière yi nga xam ne composé nañ ko ci deuxième phase bi tey tamit résultat yi génn ñun la sélectionné nañ définitivement tey ban yëg nga am. waaw deuxième phase bi matière yu fa ñëw premièrement ulumul xuraan la ulumul xuraan mooy jàngale alxuraan kañ la wàcc fan la wàcc nu mu wàccee ay saar yi nga xamante ni moo wàccee Makka saar yi wàccee Madina ak yu mel noonu yooyu dal la ci yooyu question ñëw na fa question ñëw na ci tajwid maanaam lan mooy tajwid ak dalil bi wan ni alxuraan boo koy jàng da nga ko war a tajwid même boo koy jàngale ak andil la ahkaam yeeg yooyu noonu yooyu tamit ñëw na ci tamit comme nu ma ko expliqué woon sànq yii yëpp ci deuxième phase bi la ñëw lu ñu tuddee conjugaison ak grammaire ndaxte doon na la indil benn question par exemple mu indil la benn mot ni la nga indil ko définition bi mën naa ñëw tamit mu indil la benn phrase bu ndaw ni la nga conjuguer ko ci par exemple pluriel wala par exemple nga conjuguer ko ci vous ak nous ak yu mel noonu wala nga conjuguer ko ci mbooloo bu jigéen mbooloo bu góor wala ñaar ñu jigéen genre yu mel noonu nga loolu ci conjugaison lay dugg yooyu yëpp da ciy ñëw léegi nag deuxième phase bi loolu la làmboo léegi nag wax dëgg yàlla bañ ko defee tamit xawoon na jafe tuuti ndaxte surtout koo xamante ni maanaam doo xam lu ñu lay laaj yow da ngay préparer ci lépp rek maanaam da ngay jàng ulumul xuraan dem jàng xool tajwid kutub tajwid yi daal di xoolaale tamit gëstuwaale ci naxu beeg sarf bi wax dëgg yàlla bu ñëwee tamit comme nu ma ko waxee woon bu njëkk bi rek da ngay def sa kéemtulaay kàttan bañ a am benn fët bañ a bàyyi tamit benn question buñ la laaj nga bàyyi ko ndax xamoo ko bindal lépp ba mu jeex boo paree nag après nag nga def comme nu ma ko waxee woon bu njëkk toog wàkkilu ci yàlla te ñaan ko wax dëgg yàlla maanaam jàll ci du mérite ndax amaana ñi nga xamante ni ñoo fa des amaana ñoo la gën a am kii wu jàll ñoo la ëpp niveau. surtout foofu laa bëggoon ñëw sax yaakaar naa concours bi mu jeexee xam nga say mbokk daara wala ñoo xam yéen a daan ànd daan réviser sax wala ngeen defandoo bokkandoo saal demandoo Dakar defandoo yëpp te tey jii jàlluñ mu nekk lu xaw a métti mais tamit yàlla mooy dogalee noonu tey jii loo am loo leen di wax ñoom tamit. wax dëgg yàlla mooy loolu maanaam jàll ci du mérite ñàkk cee bañ a jàll tamit tettiwul ni da nga amul xalfiya da nga cee kiiwul daal moo tax maanaam boo jàllu tamit préparel déwén ndax man par exemple yàlla dogal na Pastef fi def naa ko ñeenti yoon mi jàlluma ci kerem laay soog a def ren yàlla def ma jàll ci léegi nag loolu luñ ciy jàngee moom mooy bul xaddi maanaam nekkal ci li ngay nekk ba concours ñëw nga inscrire daal di bokk def sa kéemtalaay kàttan tey ñaan yàlla ndax yàlla rek moo la mën a jàllale waaw yàlla rek moo la mën a jàllale du question par exemple da ngay jàngali boo jàngali far force da ngay jàll wante yàlla rek moo la mën a jàllale léegi da ngay def li nga xamante ni moom mooy sa kéemtalaay kàttan après nag nga daal di ñaan yàlla waaw bu dee ñëw na xayrun bu ñëw tamit xéewal la tamit waaw xéewal la. tey jii ñu concours bi jeex na ñu orienté leen yow nga ñëw Diourbel dund nga fi yaakaar naa depuis février ba léegi yaa ngi fi du ñàkk ne am na loo fi dund bànneex wala ay jafe-jafe tey boo ñu mënoon ñëwal ci formation bi depuis nga ñëw fii tey loo ñu mën a wax ci formation bi Diourbel fii. wax dëgg yàlla formation bi macha allah wax dëgg yàlla Diourbel tamit nekkin gi alhamdulilah bu dee sama côté wax dëgg yàlla ndaxte maanaam
formation bi ñu ngi koy commencé ci février bi mois février bi ñu ñëw macha allah fekk fi mu fattish wala inspecteur yoo xamante ni mu ñu mucc ayib la ñu mën jàngale lañ wax dëgg yàlla ñu mën jàngale nañ ñu ànd ci ñun ba yàlla dogal actuellement nii ñu ngi ci presque ci nihaaya bi alhamdulilah macha allah. concernant option bi nga nekk muy option daara lan nga jàpp ne moo fa nekk seen i jafe-jafe loo xam ne administration war na ci gën a góorgóorlu wala état sax en général ñu xam ni peut-être dañu war a yokk nombre bi parce que yaakaar naa ñi jël bariwul su ma jugul daara 25 ngeen fi c'est au niveau national kon état lan la war a mën a gën a def pour gën a yaatal loolu. wax dëgg yàlla bu état yokkoon nombre bi wax dëgg yàlla moo ñuy gënal ñun sëñ daara yi ndaxte bari nañ torop ren ñu jël ci 25 wax dëgg yàlla bu ñu soñoon bu ñu amoon lu ñuy ñaan état mooy mu yokk nombre bi bu baax a baax bu duma wax sax triplé ko wante mu gën kaa yokk bu baax wax dëgg yàlla ndax ren lu ñu jëloon moom tuuti na torop par rapport ak ñu inscrire wante bu dee jafe-jafe gi moom mooy daara maanaam kii bi lu bees la maanaam yàggagul par rapport ak au niveau arabe ak au niveau français wax dëgg yàlla am na ay jafe-jafe wante am naa yaakaar avec idaara yi nga xamante ni ñoo ŋànk daara ak yu mel noonu am naa yaakaar ñu ngi ciy def liggéey bu mucc ayib incha allah. waaw fan nga jàngee nag bëggoon nañ ko xam maanaam daara ji fan nga jàngee est-ce que jaar nga ci français jaar nga ci école française wala. waaw alhamdulilah man maa ngi jàngee daara ji ñu naan Mahad Ahmed Sakhir Lo nekk Buun foofu laa yaroo sax ndax ba may nekk tout tànk am 5 ans 6 ans ci laa fa dem foofu laa jàngee lépp lu ma xam ci àdduna foofu laa ko jàngee foofu laa jàngee commencé ko 2001 yàlla def 2008 ma mokkal nekkaat ci franco arabe bi ba yàlla dogal ma am benn bourse pour continuer sama jàng fële ca Dubaï foofu laa jàngee continuer Dubaï am naa fa 4 ans ndaxte 2015 laa fa dem ba 2019 2020 ma dellu si waat daal di delluwaat ca daara ja nga xamante ni ñoo meññi def ma nu ma mel nii foofu laa delluwaat continuer foofu di jàngale ba yàlla dogal ma jàll ci concours bi ren. ñu gis conditions yi bokkul Sénégal ak Dubaï tey yàlla may la nga am bourse dem mu nekk lu jafe parce que suñu étudiants yu bëri tey bu ñu génnee dem bu ñëwaatee yaakaar naa liggéey moo leen fi andi waaye du ñëw jàng si waat tey ji lan moo la dëppaloo nga dem pare sa formation foofu wala pare sa jàng nga ñëwaat lan nga gis loo xam ne gis nga ko Sénégal ci njàng mi ci daara te gisoo ko fi nga nekkoon. bu dee ci côté jàng bi ba ma amee licence yàlla dafa dogal université bu ñu doon jàngee université bu bees la muy Al-Qasimi université Jamia Al-Qasimiya université bu bees la woon jamono jooju ndaxte jamono jooju licence la yam waaw léegi nag ba ma amee sama licence bi taqdir jayyid jiddan amu woon possibilité continuer foofu ndax seen niveau licence la yam maanaam amuñu woon master jamono jooju léegi nag amul lu ma gënal Sénégal wax dëgg yàlla wante particulièrement fee ma jàngee nga xamante ne mooy Mahad Ahmed Sakhir Lo nga xamante ne ñoo meññ sama vie bi yëpp foofu laa ko def moo tax ma amaat ambition la ma fa bàyyi woon ma dellu fa continuer ko incha allah ndax gisuma benn liggéey bu gën la ma nekkoon te maa ngi ciy sant yàlla bu baax alhamdulilah. waaw kàddu gu mujj gi di laaya tamit est-ce que xam nga tey li leen di xaar maanaam ministère de l'éducation wala gouvernement Sénégal est-ce que xam nga tey charge yi mu teg ci yéen parce que njàng mi bu ñu xool lu ci bëri yàqu na yéen ngeen nekk option boo xam ni dañoo am yaakaar bu baax a baax est-ce que waa daara ñoom tamit ñi nga xam nañ bu baax a baax li leen xaar ak fan la ñu war a teg seen tànk. wax dëgg yàlla état lu muy xaar ci ñun bari na wante askan wi lu muy xaar ci ñun moo ëpp wax dëgg yàlla objectif bi moom mooy réew mi daal di meññi ay nit wala askan woo xamante dañuy nekk askan bu sell bu baax te askan boobu noonu pour mu baax jàng da ci am rôle bu am solo ak jàngale moo tax lu ñuy xaar bari na torop wante lu ci ëpp solo daal moo ni bis bu yàlla dogalee wala yàlla xéewale la ak métier booy mën a def
ñu jox la responsabilité moo xam ngay jàngale moo xam lu mu mënta doon mooy premièrement nga sellal sellal bu ñu ko waxee moom mooy nga def ko te yàlla tax bul ko def ndax diw wala diw na nga ko def te yàlla loolu boo ko loolu lan la lay may maanaam boo gëmee loolu maanaam état nekk fa état ñàkk fay nekk directeur nekk fa directeur ñàkk nga am ku lay surveiller da ngay liggéey ñaareel bi tamit mooy ñi nga xamante ni ñoom la yàlla booleel nga nekkee seen suuf nga am ci ñoom yërmande ba pare xoolee leen sa rakk bi nga bàyyi fare wala sa doom ba nga fa bàyyi wax dëgg yàlla loolu moom boo ko defee wax dëgg yàlla di nga am réussite totale ci àdduna di nga am réussite totale incha allah ci àllaaxira. jërëjëf Ibrahima xam naa dañ lay bàyyi nga wax nga tàggatoo ak nit juste rek formation bi ñu nekk def ni boo ñu mënee wax ñaari moo rek waaw loo ci jëlee bi ñu nekk def ni depuis 2 jours yi. wax dëgg yàlla formation bii nii am na njëriñ torop wax ndax maanaam yar mën na ndax thème formation bi moom mooy ni ñuy def ba éviter violence ci école yi. wax dëgg yàlla bu dee nit kese ak ñun fu ñu yaree gis nañ ni maanaam réussir du par exemple nga jàngal xale bi mu subir yenn conséquences yenn violence yi ba nu muy amee yenn diplôme man loolu jàppee mu ko réussir mooy nga jàngal xale bi mën lu muy def te du am benn violence moo xam bu jógee ci làmmañ la moo xam bu jógee ci loxo wala yu mel noonu wax dëgg yàlla loolu laay jàppee réussir te mën na nekk mën ngaa yar xale jàngal ko ba mu maîtriser lu muy jàng te doo ko xas doo ko dóor expérience rek la laaj te wax dëgg yàlla formation bu ñu doon def jëlee nañ fa expérience yu bari di ñaan yàlla incha allah bu ñu demee ci terrain bi ñu daal di koy sotti ci xale yi incha allah. jërëjëf Ibrahima. xanaa balaa may jeexal rek di sant wax dëgg yàlla ñama meññi ba yàlla dogal ma ñëw fii damay waa Daara Ahmed Sakhir Lo dëgg yàlla daara joo xamante ni macha allah bu mucc ayib la daara ju siiw la daara ju ñu xam la te ka ko jiite di Mouhamed Bara Niang yàlla na ko yàlla dolli wér dolli ko xéewal wax dëgg yàlla mu nekk daara ju moderne daara ju baax macha allah daara ju mucc ayib koo xamante ni yitteem yëpp mooy yar doomu réew mi jàngal leen seen diine wax dëgg yàlla ñu mel ni man ñeneen ak ñu mel ni man bëri na torop ñoo xamante ni foofu nañ génne wax dëgg yàlla ñu nekk ay centaine wala ay mille personnes yoo xamante ni génne nañ fa ñii actuellement man ñu ma bokkaloon classe yëpp presque ñu ci bëri ñi ngi France wax dëgg yàlla ñenn ñi ngi woon Dubaï ñeneen ñi ngi woon yeneen pays wax dëgg yàlla buñ paree dellu si waat te la ñu doon jàngale mooy la ñuy jàngee fële moom lañuy ñëwaat sotti ci doomu réew mi wax dëgg yàlla ñi ngi jaajëfal Daara Ahmed Sakhir Lo bu baax di leen ndokkeel di am kontaante bu baax ci ñoom wax dëgg yàlla di ñaan yàlla gën a taxaw daara ji gën kaa jàppale incha allah waaw incha allah